yen setan da la ngabu tv de len abonné ndax ngeen mëna am suñu programme ndaysan bi nak dama ko bëgg may ndax ñaari gaay la ndaysan yu yok fa la ma jama ñu and da di juggi fi nak dem dakar ñu leni wutib leggey biñu démé xaw guddé yegg ci dëkk wa amunu fa no faran ñu gis ben kër mère ñu né légui nan dem fofu la mission mère bi na xam di ñu yobale ñu and ak mom dem biñu démé waxtaan ak mère bi nako ah ñun ko dañu guddé ñew té biñu ñëwé fi amunu fa faran ñu bëggun fu fanan mu né yeen fu ngeen juggé ñu nako ñu Touba lañ bawo mu né ah wax dëgg fa yalla loolu mom kenn duko natal lek dara mag ngeen ñëw ñu ñëw mère da ñu yobbu ci ben neeg bu lafu nonu ben neegu saket duggal nu fa ñu war fa fanan mu ne ba xif lu ñu ah xawna no xif kay mère bi daan ñi may ciéré ak ñeex mais nak ñeex mi da upp ciéré ji tuuti ciéré la ak ñeex mu bari ma sawaay jama tibbu ciéré ji jeex mu dess ñeex mi ma jaaxaan ne jama bal ciéré bal ñeex mi sawaay top ci ñeex mi di naan rek jama bal ñeex mi mu top ci ñeex mi di naan ñu tudd ba 3 heures du matin bir ba teppatiku ta xam nga ni kër goor nekk gan mu no xam dus ba fu mu nekké xamuñu ni ngi lijeenté manako sawaay légui nuy def mu ne ah man kay jaaxna manako li xam nga def 6000 sa dal wi nga sol bot wi nga sol simiku jël kawas wi ci biir dal ko ci def sanni ko mu genn neeg saway na yow borom xel deug nga manako accu saway dal di simi kawas wi dal ko ci def mais deful attention ne balam bu mag bi masna bënd kawas wi bayu ci xel nak ñu paré bëgg sanni bu sori tax ñu taxaw ci neeg bi ma téy loxom ñu boole suñu loxom ma ngom ñu andi wëndel nan ni kawas wi nan ni kawas wi nan ni kawas wi nan ni kawas wi bam xir ñu bayyi kawas wi mu jaar ci planter bi wey ñu dal di tedd dalu japp suñu jaax fajar téel ndaysan mère bi dal di ñew ci baxay ah salam alaykum sa dom na ngeen def way yeen nga ci jam atar kala da ne ni mu melni peinture bi da sansi mom neeg bi mom da melni lim fa defon lepp sansi mu ne wat ni mu gëna sansi mu ne neeg bi lepp song mu ne ah dom mo yeen bi xana de ngeen don naw di day yeen ñi setan da la ngabu tv de len abonné ndax ngeen mëna am suñu programme.